doon wax tuuti rek Mame Ndiaye xam naa ni parce que leenu bali batterie bi wàcc na fi mu nekk il faut ñu yeewi leen et dama am mbégte Iba bég naa ci yow lool bég ci yow lool yow sama xarit nga soxna si Iba am na mbégte ci yow lool mon frère de valeur yow ba ñu xamante yàgg na du tey waaye boobu ba léegi ni nga mel rek nga mel ba nit buy changé muy liy ajee ci kii ne cuun ma sœur wax yow li nga namp rek ngay gal waaye nag loolu li koy def moom mooy am foo bokk ak am foo juddoo yàq bu rëy li nga mel rek nga war a mel moo tax dama métti ci yow loolu tey tamit yow da ngay ñëw rek lu jot tabaski fin d'année korite lu mu mën a doon askan wépp dinañ ñam seen loxo moo tax ma lay ñaanal jàmm ju sax dakk yow tu es mon frère et dafa am foo ma teg bëgg ma
kon jërëjëf waaye nag Haalpulaar nga c'est normal loolu ngeen xam da ngeen fidèle les Haalpulaar dañu fidèle bëgg naa ci yow lool Ajaratu Kiné Thioune yow princesse sama jur rek doy na passeport et Pape Malick ma lay bindeel yàgg yéen Ajaratu Soda nit bu bari valeur yi de Ajaratu Kiné Thioune wax nga dëgg de koo gunge ku ne bu loolu la lu ma waxoon ca lim ca way wa rek day xuus jaar ku ne bëgg na ànd ak yow ku ne bëgg na nga jiital ko ànd ak moom ci géew parce que dafa am ñoo xam ni dañoo am présence yàlla moo koy def nit day am garde dañuy joué Sorano boobu la ñu su way sëñ Mbàkke soxna ca jamono boobu tekki montre or jox ko Youssou yàgg na xam teraal nii mu mel rek la mel waaye nag at ya mën naa ndaw sunu borom réer turwa macha allah mi ngi nii toog koo koy maître li kaba yow su may wax ci yow damay am fierté damay am wéeruwaay parce que ma xam ni ki may waxal li ma koy waxal am na fu ma toll ci moom noonu nga mel ñu dégg seen tur boo dee te ñu ne diw mi ni tudd turuma ji da naan déedéet du moom élection la day wax démb rek la fi mel na fi sati jóge ma wax ko ni ngeen ko bëggee ak ni ngeen mel ci moom ak ni ngeen koy roggantee waaye yow lii du sa bu njëkk ci man de ci ñun boobu man ak suma jeeg bi amaat askanu Ngéwël yëpp nag ñoo ma yóbbanti nee nanu la may wax Youssou Ndour mayonnaise nga nag ku ne capp tabaski enveloppe bu ñëpp ay wër xale bi cag-cagam lay yor rek di wëndeelu ñëpp askanu Ngéwël ngir ci xam ñëpp korité tabaski fin d'année barke Seydina Mohamed barke Sëñ Babacar ñëpp lay wër Iba naan ko xoolaatal ndax amul ko manqué dolli yàlla na la yàlla defal jàmm yàlla na nga am wér loo mën ren yàlla nga mën déwén lu ko ëpp ndax kat daa ñoo xam ne ñoo réew mi ñoo leen soxla askan wi ci nga bokk te bu la neexoon petit waaye da ngaa nag dal rek en tous ah ni trompette ni tambour au calme kese sa ñëw bi neex na lool neexate nañu lool waaw ma am mbégte la ma wax lay wax sirikan doo ko mbay mooy sa ñaay sans waay chéri babita bi wax ko sans waay ji muy Youssou Ndour ndax lii dafa lii xew ñu toog man ak moom te salon mu ne ma li ma ci gën a neex mooy da nga tànn mois de juillet demuñu fenn ma ni ko beneen bi lan la mu ne ma foo jëm ma ni ko non salle bi laay rek la jëm nga ma bañ salle sunu académie bi ñett ñu defar mu nekk biir TFM fii lay defee réception foofu ñun rek ñoo fa mës a def dara keneen mës fa def salon mu ne ma li ma ci gën a neex mooy da nga tànn mois de juillet demuñu fenn ma ni ko beneen bi lan la mu ne ma foo jëm ma ni ko non salle bi laay rek la jëm nga ma bañ salle sunu académie bi ñett ñu defar mu nekk biir TFM fii lay defee réception foofu ñun rek ñoo fa mës a def dara keneen mës fa def dara
ñun rek Youssou Ndour et le Super Étoile mu ne foofu la Kiné di defee réception c'est à saluer mais nag c'est normal c'est mon jumeau mon ami d'enfance sincérité la ñu àndee depuis 1973 mësuñu xuloo mësuñu xeex mësuma amee dara ameelul kenn dara Youssou ameelul kenn tous dara ameelul kenn dara waaw. yaa ngi Youssou da ngeen a war a bind téere Sénégalais yi jàng ko africain yi jàng ko. dëgg la ci kóllëre ak nit ñi muy àndee askor ñu muy àndee. dëgg la da ngeen a war a bind téere. dëgg la bu nekk littéraire ñëpp jàng ko. dëgg la bis ni ngeen tey maa la ko loolu bind leen téere. dégg naa bind leen téere waay. dëgg la dëgg la jërëjëf Major dëgg la waaw waaw. waaw ma ni mbooloo mi dama bëggoon wax tuuti rek Mame Ndiaye xam naa ni mais jël leen rek ci iPhone bi day jël. voilà merci beaucoup amis fidèles internautes de MPROD et de Dakar Live yaakaar naa bu ñu ñëwee ci bisu Mbaye Dieye Faye du ñu laajte lan la ñu fiy def ndax Mbaye Dieye suñu papa la doon suñu xarit waaye doon nit koo xamante ni dafa yaatal njaboot gi papa tey ngay may sa caat ban yëg ñu gis sax garxanam contentement boo xamante ni yaakaar naa gëj ñu ko gis ci yow. mais dëgg la damay sant yàlla julli Seydina Mohamed sant sama sëriñ Babacar Sy sant sumay waajur di ñaan aji daaro yàgg fi loolu te wér Adja Ndeye Thiam ak ndey yëpp nag ñaanal sunu baay yi génn àdduna yàlla xare leen àjjana ba mbégte lay am rek kër gi ku fi mës a dugg di wut jabar booy ñëw da ngay indaale guro booy dem yóbbaale jabar c'est une première lii am ñii daan nañ leen ngénte defal leen xew wala ñuy def seen réception ñu defal leen xew mais ñu ñaan ci fi soxna ñu ne jàpp nañ bés pour pare ko pour gàtte xale bi defal ko feetam parce que ku ne loolu nga am quoi ku ci sëy ku ne boo sañoon ñu defal la teraanga boo sañoon woo say xarit daal di bëggeek ñoom et bàyyi bu ne it wax fa dëgg yàlla mbégte weesuwul am doom bu jigéen di ko yar muy jàng di ko yar muy jàng ba jox la bac am lu mel nii yow itam da nga koy récompenser moo tax nag mbégte bi man ak suma mbokk yëpp ko bokk ak xarit yeeg yëpp du man rek quoi tu vois donc et di leen ñaanal mook jëkkëram y a 2 jours 3 Bourguéwal futur mari laa doon wax son futur mari mais tey nag son mari laay wax parce que yàlla dogal na ko
may nañ leen ci faratas yàlla ak sunnas Muhammad di leen ñaanal seen sëy bi barkeel parce que ñoom ñaar ñëpp ay doomu Amérique maanaam lañu fa la juddoo waaw et donc daal ay magam ñaanal ko dañ caane ama ma jigéen Fallou ñoom joli mbokk yi ndeyam ji ñëpp ñaanal ko wax fa dëgg yàlla. waaw c'est vrai tu sais pourquoi waaw tu vois maamam absenté na Alaaji Weseng maamam maa toxoma absenté na parce que man mes enfants c'est des bêtises bambara laa mën a wax ay cocktail lañu quoi parce que seen yaay bambara la ak séeréer ñoom rek ñoo dul làkk ci famille bi et donc kin ko tuddee muy Kiné Baba magu Mame Ndiaye sa grande sœur mi ngi ci dëgg ñi ngi ci fen sama xarit